lan moo war a nekk taxawaayu jullit ci xeetu coow yi ni mel bu xewee. ku ne xam ne ni suñu réew mi ñu ngi ciy nemmeeku coowal góor jigéen muy lu ñaaw lool loo xam ne lislaam mosu ko rafetlu, bal sax def cee teg ay daan yi metti. boroom xam-xam yi li ñuy wute nañ ci naka la ñuy jëfandikoo daan yi, maanaam yan façon daan la, waaye wute wuñ ci ni jëfu góor jigéen jëf ju ñaaw la, jëf ju salte la. yàlla suñ borom mu ngi wax nit yonent yàlla luuti atatuuna al faaxisata ma sabaqakum biha min ahadin min al alamin. yéen a ngi jëf-jëf joo xam ne kenn jiituwu leen ci. mosoon naa def vidéo di leeral yii faral di indi wala yii faral di yóbbee nit ki mu nekk góor jigéen. képp ku bàyyiwul di sëy ak sa soxna di ko dikkee ci ginnaaw, maanaam di sëy ak jigéen ci fa muy demee gannaaw kër, yëgal ni mucc go ci nekk góor jigéen. waaye nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam tekku na ci teg ci ay daan yu metti ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def. loolu yëpp dëgg la te lu am la, te loolu mooy at lislaam te mooy lu wér. ñii dañ see teg atte ba àgg ci nañ rey ki koy def ak kim ko sekkal. beneen ba ca topp mooy ñun ñi nga xam ne duñ ay attekat, bu dee suñu pas-pas wér na ci lislaam lañu tënku, xeetu coow yi ni mel bu amee nañ wax li ci lislaam wax te yem ca loolu. waaye réew mi xeetu coow yi ni mel bu amee ñëpp ay journaliste lañ. dèjà sànq rek maa ngi seetaan koo xam ne déggul français di interpréter waxi ki nga xam ne moom lañ tuumaal, te bal li mu wax moom ni mu déggee mbir mi ak li waa ji wax liñ bind, li journal yi bind demeewul noonu, li nekk ci PV yi. kon loolu dèjà xoolal xeetu ñàkk xam ak ñàkk teey. ngal la nañu muccal suñu làmmiñ ci mbir yi nga xam ne suñuy cër mucc na ci. ab jullit waxal li yàlla ak yonent bi wax nga yem ca loola, te bañ a dugg ci loo xam ne dara leeru la ci. beneen ba ca topp it mooy nit ku nekk war nga ñaan yàlla sutura. gis nga lii dafay wane ni nekkul siiw mooy tax nit baax, nekkul siiw mooy tax nit nekk exemple. yàlla xam bu dee mbir mi am na wala amut, waaye ñun ñëpp nañ ñaan yàlla sutura ba noppi di bàyyi xel yàlla suñu diggante ak suñu borom. gis nga bàyyi xel yàlla moo ëpp solo fu bàyyi xel juge wala procureur. ngal la nañ fexe ba sàmm suñuy cër, sàmm suñu dund, ñoŋal ko ba noppi nag lépp lu ñuy wax ak a def ñu xool suñu diine lan la ci wax. lépp lu mën a xew, actualité bu mën a xew, lépp lu mën a xew nañu xool suñu diine lan la ci wax balaa ñu ciy àddu. su ko defee ñu xool ban position lañ ci war a am. waaye ku nekk taal sa live, ku nekk taal sa téléphone di wax loo xam ne dara leeru la ci, bal yaa ngi tuumaal ay nit, wala boog yaa ngi bëgg a wone bon exemple, wala yaa ngi bëgg a joxe ay leçon de morale, fekk yaa ngi dolli sa bopp ay bàkkaar. ngal la nañ ci moytu. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.